votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Waji Musa bul fatwa jafatuba. Molate fatu molate yalwani. Waji Musa bul fatwa jafatuba. Molate fatu molate yalwani. Ngalabul fate Cheikh Bamba ci dunya. Bula fado saxal calam santane. Nako sab xol ni jàkk ndeem raw na sey bët. Mi ngi lay gis ta daawu leen seetaane. Boko fate mu fate lu sey mbir. War nga foo tollu far ko def waxtaane. Xalamal Yàlla mbër mana fadkuruni adkurukum fi suratil awani. Xalamatal la jëkk fattabi'uni yuhbibkum fi suratil imrani. Wabtaxu ilayhi alwasila. Bala nga dem ci Yàlla am kerkeraani. Wabtaxu ilayhi alwasila. Bala nga dem ci Yàlla am kerkeraani. Seyxuna Bamba moo fi wuutu si Yonent te misaal mi lu wér la fil Qur'aani. Seyxuna Bamba moo fi wuutu si Yonent te misaal mi lu wér la fil Qur'aani. Xulafaa u Yonent ba ngir ma ñu xàlloon yaa ko dekkal yor nga melo Usmaani. Yaa fi daaway Yonent bi yaa doonu Kaabun yaa wedam loo Busayri ak Hasaani. Yaa fi daa nit ci gaayu baax yi fi daa ñëw yaa fi yor booti Ahmadul Adnaani. Yaa di Maalik di Shaafi di Ambal booba luy Xawsu yaa di Siin Sultaani. Donnu ngay mboot ci gaayu baax yi fi nekkoon yaay doonay Seexu Ahmad Tijaani. Donnu ngay mboot ci gaayu baax yi fi nekkoon yaay doonay Seexu Ahmad Tijaani. Donnu ngay mboot ci kuntiyo ki xalifa yaay doonay Abdul Qaadiri Jilaani. Donnu ngay mboot ci kuntiyo ki xalifa yaay doonay Abdul Qaadiri Jilaani. Donnu ngay mboot ci xutba Hamdil Yadaali. Donnu ngay mboot ci naari waa Daymaani. Donnu ngay mboot ci xutba Hamdil Yadaali. Donnu ngay mboot ci naari waa Daymaani. Donnu ngay mboot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe yaa di lampu biidaani ak soodaani. Yaa di waa mew ngëneeli Yàlla ya dul fer kula taatan farduy ca kaw saranaani. yaa du sin ngir ma jëm ci Yàlla siraatal mustaqiman ku soobu teeri jinaani. yaa di sun ngir ma jëm ci Yàlla siraatal mustaqiman ku soobu teeri jinaani. yaa di suukar ku mus ne aajoona ndoleen ko mosal dootul musu bay nooraani. yaa di suukar ku mus ne aajoona ndoleen ko mosal dootul musu bay nooraani. yaa dunda ruuy yaa nu suuxat ndoxum gëm budul kon yow kuy dee di dem niiraani. yaa dunda ruuy yaa nu
suuxat ndoxum gëm budul kon yow kuy dee di dem niiraani yaa raka raggi xol yaanu tere bew budul kon yow noo ngi yam ak nasraani yaa fi seexal kàngami ñépp a ngi looy roy yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani yaa fi seexal kàngami ñépp a ngi lay roy yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani yaa fi seexal kàngami ñépp a ngi lay roy yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani yaa nu wamat murid yi nu handal yaa di mbër yaa nu tàggaleek seytaane yaa nu wamat murid yi nu handal yaa di mbër yaa nu tàggaleek seytaane yaa nu tàllal sa tënk sotti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani yaa dundal yaa nu tàllal sa tënk sotti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani yaa dundal ruuy yaa nu tere bew budul kon yow noo ngi yam ak nasraani yaa nu tàllal sa tënk sotti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani yaa duyal Seyxi Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani yaa duyal Seyxi Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani yaa defal Seyxu Anta barke budul deñ jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani yaa defal Seyxu Ahmadu bnu Saidin ngëm go ànd ak ndigal ba am ridwaani yaa defal Seyxi Ibra lamp budul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani yaa defal Seyxi Ibra lamp budul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani yaa saxal Seyxi Abdu Daarul Alimi jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'aani yaa jëfal lampi diine gaay fa Tuuba sanci Daaru Salaami ak Mannaani yaa jëfal lampi diine gaay fa Tuuba sanci Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaam ak gile Tuuba ku fa faatoo te dali tabi jinaani gile Daaru Salaam ak gile Tuuba ku fa faatoo te dali tabi jinaani yaa ma seexal te may ma fatha ba may way yaa ma tee dox dimbal de saf sampaani yaa ma tee gaddu jakata ka yanuy tar yaa ma tee gaddu mbalka tay samaani Bamba yow yaa di ceeba waaju la bayren bu la góobe këram ga duñu xaaraani Bamba yow yaa di ceeba waaju la bayren bu la góobe këram ga duñu xaaraani jërëjëf Seyxu Bamba yaa ma tàndal kulam dootul ñàkk bay ñeetaani jërëjëf Seyxu Bamba yaa ma tàndal kulam dootul ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba farde yaa defal yàlla lépp lum santaane yaa defal Mustafa la xawsu ya tànnoon yaa di xayrul xadimi fi diwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngeen ñi yonen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngeen ñi yonen billahi yow yaay waane murid yi xam leen ni Ababakar Sarr masum la kuñ womat do xam fa muy jaar yëngoom nga ak dalam nga léppay lasraar tëggam ma ak tëbam ma léppay lanwaar gumba gu jébbal tumma ngeen ji njàccaar du ko ni fii ngay jaar safoora yor baar gumba gu jébbal tumma ngeen ji njàccaar
dugoni fii ngay jaar safoora yor baar bambaay borom saxaar gi Babakar Sarr waa gumba seen bagaas du tegi ab gaar bambaay borom saxaar gi Babakar Sarr wagom wa seen bagaas du tegi ab gaar ma coob ya daa soobu ba sey ngir lan waar bu njëkki woon ba gis ko dolli ko waar ma coob ya daa soobu ba sey ngir lan waar bu njëkki woon ba gis ko dolli ko waar naan kat mu mandi dootul tàggoo ki bakkaar ma coob bu jeex ci yàlla dootul bakkaar yaa jeex ci Sidi Bamba yaa doyug waar lumal nga fuur ya kadaaka laxbaar yaa jeex ci Seyxu Bamba yaa doyug waar lumal nga fuur ya kadaaka laxbaar jaaxal nga nasaraan la jël nga la xiyaar semal nga asyax yaay boromi asrar góoru muhaajiriina yaa ke lansaar gàddaay nga seen gàddaay ga Baaba Naam Saar góoru muhaajiriina yaa ke lansaar gàddaay nga seen gàddaay ga Baaba Naam Saar yaa doon kër Seex Anta Sidil Muxtaar wallaay bii tabax niroowul ak mbaar jazaaka yàlla fay la yow Saar yawmal jazaaka rijaali lansaar jazaaka yàlla fay la yow Saar yawmal jazaaka rijaali lansaar jazaaka yàlla fay la yow Saar yawmal jazaaka rijaali lansaar amin ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim addi xaadimu rasul cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na fi yàgg te wér barke borom Tuuba màggal gi nu jëm yal na ci àgg ak jàmm xaside gi nu doon jàng muy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ak wolofala waaju Moussa képp ku ko dégg yal na sa faju aajo barkeb Sëñ Tuuba ñu ngi ko doon jànge fii ci studio Ngexox TV ci barab bi nga xamante ni kilifa gi muy directeur bi muy Serigne Bara Sarr ñu koy ñaanal suñ borom gën koo defal tawfeex barke Cheikh Ahmadou Bamba ba télé bi doon télévision bu international ak rajo barke Sëñ Tuuba yal na ko suñ borom defal jërë ngeen jëf. Votre chaîne Ngexox TV. Ngexox TV, c'est une chaîne télémédia bi leen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngexox TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngexox TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngexox TV.